أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته waa daara ji ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp di la ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek ñu ñëwoon si darsi bi nekkoon rek waxoon neen fara tey njàpp tey incha allah ñu bëgg a ñëw si sunnay njàpp faratay njàpp waxoon ne ne juróom-ñaar la waaye képp koo xamante ne bàyyi na faratay njàpp ba laataa ngay julli la mooy àtteem képp ku bàyyi faratay njàpp ba julli benn farata ba julli ba pare la mooy sa àtte wala képp ku bàyyi sunna laataa ngay julli wala képp ku bàyyi sunna ba julli ba pare la mooy sa àtte ndax julli bi day yàqul du yàqu incha allahu si loolu leen bëgg a ñëw si kàttanu borom bi subhanahu wa taala waaye nag ñoo ngi koy sukkandiku si téere boobu laxdar yu incha allah waaye nag am ku way am ko xam ne daka jël way ka nag def ko farat sunna yi njàpp farat yëpp da ko way mu doon lu am solo téere bu am solo al manzuma al mursidul muin loolu la téere bi tudd alal dururi min ulumil din al manzuma al mubaraka fi fiqhil imamin malik rahimahullah waaye nag mooy sukkandiku si fiq imaam Maalik la sukkandiku mu ne nag mu ne sunnanuhu sabaun ibtidan aslul yadayni waraddul mashi rasil mashul uznayn madmadatu istinsaaqul istinsaar tartibul faridihi wazal muxtaar waaw moom loolu la ko indee mu doon rek lu am solo incha allah pour yombal koo xamante ne bu gën a kat tënk rek soo ko bëggee takk pour mokkal ko rek day doon loo xamante ne yombalee doon incha allah waaye nag incha allah ñu dugg si téere bi incha allah mu ne nag sunna nuhu mu ne sunnay njàpp mu ne ñu nekk yàlla mu ne aslul yadayni ilal kuwayni indal shuru'i mu ne sunnay njàpp mooy da ngay mu ne sunnay njàpp nag mu ne bii njëkk mooy lan mooy aslul yadayni da ngay raxas sa ñaari loxo mu ne ilal kuwayni ba si tikku njare ba fi ngay takk montre bi foofu mu ne indal shuru'i jamono bi ngay commencé di jàpp jamono bi ngay commencé di jàpp ñetti raxas yi ngay raxas sa loxo noonu ba si tikku njare bi fi ngay takk montre bi mu ne loolu mooy mu ne boobu loolu sunna la waaw raxas ñaari loxo yooyu ba si kuwayni mu ne loolu sunna la mu ne madatu mu ne loolu tamit sunna la mooy jël ndox bi dugal si gémmiñ mu ne loolu sunna la istinsaaku mooy sarax ndiku mooy jël ndox bi dugal ko sa bakken istinsaaru mooy fiiru mooy jël sa loxo tekk sa bakken bi wàccee génnee ndox bi mu ne loolu tamit sunna la mu ne waraddul mashi rasi mooy delloo bi ngay delloo masa bopp bi xam nga masa bopp dañ ne woon dem bi booy dem pour yóbbu ko jëmee si kanam jëm si suuf si ndong li ñu ne loolu dañ waxoon ne loolu farata la waaye bi ngay jógee si ndong li ñëw si jëbi noonu sunna la moo tax mu ne la waraddu mashi rasi mooy delloo bi ngay delloo masa bopp bi beneen bi mooy wal masul uznayni ak masa sa ñaari noppa yi sa ñaari noppa yi wa tajidul maa in lahuma waaye nag da ngay beesalaat ndox bi mooy booy soo masaay sa bopp ba pare ba demi mooy farata ñëw bi mooy sunna soo préparé da ngay jëlaat ndox def ko sa loxo doog a masaawaat sa bakken sa kii doog a masaawaat sa noppa am na yow da nga koy enchaîner def ko waaye nag bu dee mazhabu waaye maa jégalu si bruit bi nag xam naa dafa xaw a bruit bi oto yi ñooy jàll waaye bu dee nag mazhabu imam Malik li ñu si sopp mooy lan mooy da nga koy beesalaat ndox bi soo beesalaatee ndox bi nga daal di raxas sa ñaari noppa yi beneen bi mooy tartibul baynal farida mooy toftale yi ngay toftale farata yi soo jógee si farata bi dem si beneen farata jóge si farata bi dem si beneen farata soo ko dëppee nag jàpp bi baaxul il faut nga jóge si farata bi soo xam ne farata yi mooy tartib mooy raxas sa xaru kanam farata la raxas sa loxo ba si conc yi farata la kon il faut nga jóge sa kanam doog a dem si la nga xamante ne mooy si lii bi dem si bopp bi masa noonu yooyu mooy tartibul faraid mooy baynal faraid mooy li ngay toftale diggante farata yi soo jógee si farata bi dem si farata yi waaye nag mu ne waman nasiya
képp koo xamante ne fàtte na fardan ab farata min aadaihi si cëru njàppum fa in tazakkarahu mu daal di koy fàttali bil qurba si lu jege mu ne fa alayhi naka def waaye moom wama ba'dahu ahli soppa mu ne képp koo xamante ne yaa ngi jàpp nay jàpp mu ne na fàtte ab farata si cëri njàpp yi bi nga ko fàttee nag mu ne na fàttaliku si lu jege bil qurbi si lu jege mu ne fa alayha nañ ko def comme ngay jàpp fàtte raxas sa kanam wala fàtte sa raxas sa loxo yi sa ñaar loxo yi léegi bi nga raxasee sa kanam ba pare ba dem sa loxo yi raxas sa loxo yi wow na fàtte ko dem di massage sa boppa xam nga loolu farata la bi nga massage sa boppa rek sa xel dem na ne man de yee fàtte naa woon de dama wala bi nga demee ba raxas sa tànk waaw bi nga demee ba raxas sa tànk sa xel dem na ne yow fàtte na woon raxasoo sa loxo yi mu ne su boobaa da ngay tàmbaliwaat jël sa loxo yi da ngay dellu jël raxas sa loxo yi soo raxas sa loxo yi ba pare ñetti yoon ba pare ñëw continuer waat dem si massa boppa bi dem noppa yi defaat continuer waat jàpp ba jàpp bi jeex waaw mu ne soo ko fàttee biiru xur bi si lu jege mu ne farate bi nga fàtte woon da nga koy def ba pare continuer waat jàpp ba jàpp bi jeex mu ne nag wa in toola bu dee dafa yàgg nag fa alayhi wahdahu mu ne comme na jàpp toog biir bu yàgg 1 heure de temps 2 heures de temps lu toog lu yàgg rek sa xel dem na ni yii man de rax su moon sama xaru kanam bi may jàpp ñu ne su boobaa def ko moom rek jëlal ndox rek raxas sa xaru kanam boobaa jàpp bi baax na waaw mu ne nag bu dee da nga ko fàtte bi nga fàtte mu doon lu yàgg comme na fàtte raxas sa kanam sa xaru kanam farata la na fàtte ko mu ne su boobaa jëlal ndox bi rek raxas sa xaru kanam boobaa jàpp bi baax na mu ne nag bu dee nag da nga ko fàtte ba da nga fàtte benn farata fàtte raxas sa xaru kanam ba julli ba pare loolu la mooy attem moo tax mu ne su boobaa mu ne wa aadama salla qablahu mu ne bu dee ne da nga ko fàtte nag ba julli ba pare rek mu ne su boobaa julli bi day yàqu na dem julli bi day yàqu moo tax mu ne su boobaa julli bi day yàqu moo tax mu ne la fa alayhi na nga def wax di moom kese waa aada la baamu ma salla la nga julli woon qablahu si ginnaawam kon su boobaa da nga koy def moom rek soo paree moom rek na ngay def raxas xaru kanam bi dem julliwaat rek julli yi nga xamante ne moom la julli woon si jàpp boobu bu dee ñaari julli si julli woon na dem julliwaat ñaari julli yooyu yëpp parce que lu tax parce que da nga bàyyi woon ab farata waaw loolu mooy attem bu dee nag bi nga ko fàttee laataa ngay julli la su boobaa def ko rek na dem julli ji bu dee dafa yàgg mu ne nag wa in taraka sunnatan bu dee da nga bàyyi ab sunna fa alayha na nga ko def mu ne wala yuidu waaye doo baamu salaatu julli bi de bu dee ab sunna la nga fàtte mu ne su boobaa def ko rek mooy sa bi ngay tàmbali raxas sa ñaari loxo yi da nga ko fàtte ba jàpp ba pare mu ne la su boobaa jëlal liir raxas sa loxo yi sa ñaari loxo yi mooy ba si tikki jaar yi xam nga foofu dañ ne woon sunna la su boobaa def ko rek waaye nag bu dee da nga julli ba pare doo baam ak julli bi waaw moo tax mu ne man nasiya képp ko fàtte tamit lu ma attan mooy lu toll ni dërëm wala ñaar dërëm wala juróomi dërëm comme nay jàpp bàyyi comme bu dee presque seddaay boobu nga jàpp ba pare ndox bi yëpp maasew laalul sa yaram bi sa cëru njàpp yi nga war a laal yëpp na si bàyyi ay loo xamante ne lu toll dërëm wala ñaar dërëm lu ma attan lu toll loolu na bàyyi ko raxasoo ko mu ne su boobaa mu ne xasalaha raxas ko wax daha moom kese waaye nag boo koy def bi niyyati day ànd ak yéene de waaw yéene ne maa ngi fas yéene mottali jàpp bi comme na jàpp ba pare fàtte ko comme ni faral ni ëpp ni muy dem mooy si tànk yi bu ngi koy raxas des fois day bàyyi benn ron boo xamante ne gars yi ñu bëri dañ koy fàtte waaw dañ koy fàttee raxas lépp du marché mu ne su boobaa nag soo toogee lu yàgg jékki-jékki xool gis sa tànk bi foofu tooyuloon mu ne su boobaa def ko waaye nag boo koy def mu ne day ànd ak yéene mu ne wa inshallah ne bu dee da nga julli qabla zalika mu ne da nga koy baamu de mu ne da nga julli ba pare toog jékki-jékki gis ne sa loxo yi côté farata bi noonu wala sa kanam bi wala sa tànk yi am na loo bàyyi lu toll lu ma at lu toll ni la dërëm wala ñaar dërëm mu ne su boobaa julli bi nga julli woon da nga koy baamuwaat ndax daal da nga koy raxas da yéene ne maay fas yéene mottali jàpp bi ba pare soo paree na dem julliwaat waaw su ko defee rek foofu la ñuy yem di incha allah képp comprendre su ko defee su commentaire rek incha allah après dinañ si ñëwaat wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu